am ne ñaari yoon yamu aw ci pencum ndawi réew mi te assemblée nationale yëpp député rawatina ñi fari ci kujje gi laaj nan ko ci boor bu nekk te réewul waxe makka la ca wax tontu leen ca tontu boo xam ne itam bëri nay xel ñaar ku nekk ak ni nga ko jàngate moom Amadou Ba mu boole ci ne président Macky Sall xaritam la te moom lay jàppale l'observateur ne bu weesoo xel ñaar googee nga xam ne si moom Amadou Ba tabbal na ko ci ñu bari ci askan wi moo ngay tegi pexe itam ba Parcelles Assainies tabbi waat ci seeni loxo Thierno Alassane Sall mel ni ko naan ko ak lu man di am njiitu réew mi di président Macky Sall moom ca boole waxe ñetteelu mandat ci Vox Populi Thierno Alassane Sall ne Macky Sall di xalaat naan mbër lay doon ci élection présidentielle yu atum 2024 mooy tàbbal réew mi ci njombe kay ci assemblée nationale lay amee Cheikh Abdou Bara Dolly moo ko wax ci lii quotidien député bi ne am na juróom-ñett fukk ak ñaari millions ci xaalis CFA yoo xam ne jox nañ leen ko ñoom député yu fari ci kujje gi ak ñi fari ci nguur gi ñoom ñëppit ñu jël ko te loolee mu ne amul fenn fu ko assemblée bi tënkee lii tax mu jàpp ne koppar googee jaaduwul li jaarul yoon kay source a kafaar la ko jàppee journal bi ne ministère des finances et du budget ci jamonoy Abdoulaye Daouda Diallo bari nag lees waxul am na itam écart bu rëy ci recette fiscale yu 2019 tribune yéene kaay ne ñoom moom fisc bi laal na leen ndax vidé na compte yu Sen TV tabbal ci njàqare juróom benn téeméeri borom kër Cour des comptes rapport bi nu génne woon ba tey mboolem yéene kaay yi nu xëyandool ñoom ñëpp xëyaat nañ di ci dellu si libération ne bu weesoo leexoor njubla nga dëbb li njaa ak sàcc gu metti gi ñu def ci junniy milliards yi nu génne woon tuppee ko fond force covid 19 li mu tes yéen daan def liñ daan wax ni moo am ci ay cas grave ya ña ca wér ba ci ñin daan wax ne dañoo faatu te covid bee leen rey xel ñaar am na ca journal bi ne bu ñu defee xayma ci lan daan li mu weeru yàlla sàkk ak li nga xam ne moo am dëgg-dëgg mel na ni yàlla ak yaali seeni calcul da leen a nax bés bi le jour ne naxee mbaay dëgg kay moo am ca fond force covid 19 ba tax journal bi xëy defub jàngat ci ñu nu duppee ay DAGE di directeur de l'administration générale et de l'équipement daanaka ñoom lañ gën a tudd ci leexoor gi lii tax bés bi le jour defub enquête ci lan moo tax ñu tudd DAGE te tudd nu ministère yi ci boppam sama boppam la gënal du bañ naa la enquête yéene kaay ne foofee la coalition Yewwi Askan Wi ak coalition Wallu Sénégal toll ndax fi mu toll ku nekk yaa ngay ràcc di jëmale sa kanam te keroo ko ca vote motion de censure ba ca la mbir yi tàmbalee leer li leer te wóor moo di def na tey juróom benn fukki at bi président Léopold Sédar Senghor tàqali kooku Mamadou Dia Sud du Quotidien fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru décembre atum 1962 la amoon ñaari xarit yi politique moo leen tàqale woon jaaroon ci motion de censure Mamadou Dia dem ci kaso laataa ko Senghor di amnistie nekkit histoire boo xam ne taarixu politique dootu ko fàtte taarix itam dootul fàtte Cumbe Samb Direct News ne Cumbe Samb moo jigéen ji nu njëkk a tëj kaso ndax politique ci histoire Sénégal ña nekk kaso ba tey kay ñoo di Cheikh Omar Diagne ak Abdou Karim Gueye xurum xaq Les Échos ne fa la nar a des ba jëmi jamono ndax yéeni kaay bi nee na bàyyi mu nekkandiku bi leen seeni avocat doon ñaanal attekat ba lànkal na leen ko ñii ëmbal ba noppi di ko lànk seeni mbir le journal Le Soleil xëy di wax yéeni kaay bi boole ci jox kàddu gi ay jigéen yoo xam ne jot nañ koo dund coupe du monde bi ñu doon dund tem doon xewee ca Qatar lu jege weer a ngi nii suba la nar a jeex stade yéene kaay ne suba ci dimanche ji la final bi di am nar a dox ci diggante France ak Argentine record yéene kaay ne muy Messi di Mbappé ku nekk ñetteelu étoile nga bëgg Maroc itam ci final bu ndaw bi buñ ca amee ndam ci kaw Croatie dinañ gën a dégg daali